maa ngi fàttaliku sëñ Mansour waxoon nañu mu juumul kër Baye Souley lañ ko doon waxee mu ne gis nga ab yonent bu jàngalee nga jël jàngale mi bàyyi ko fa mu ne noo def sonn te loolu moo ñu dal ku xool jàngale Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di nga gis ne dafa am ña nga xam ne daf leen teel a visé te mooy ñi ma doon waxtaane démb mooy xale yi booy xool sax da nga naan yàqkat yi loolu lañ dem ba comprendre que moo tax ñoom it ñu jël seen liggéey yëpp def ko ci jeunesse bi ngir monte gi ñuy def mu ànd ak ñoom law ñu màgg waale moo tax da ngay gis ne tey ñun jeunes yi dañu sañ ñi ñu jiitu woon xaaj bi xaajaat bi sax sañuñu ko woon dafa am nag liggéey bu ko jur démb defe naa ci point bi ma doon daaneelee maa ngi doon wax ni jeunes yi bu ñu teelul jóg ci ñoom dinañu yàq seen avenir waaye duñu ci yem ndax dinañu yàqaale avenir réew mi ndax ëllëg ñi di ndaw ñi ëllëg ñoo doon ji mag ñi kon ñoo war a doon na réew mi kon bu ñu leen seetaanee rek musiba day am waaye waxoon naa itamit ne nañu bàyyi di boyal daw yi te naan ay xale lañu rek dañ ci toll nañu ko def ndax la ñuy tàmm nee na bu yàggee rek pour ñu bàyyi ko problème lay doon xam nga mënoo jur sa doom muy jigéen nga koy solal yenn solin ji di ko solal lu gàtt di ko solal tol bi nga xam ne ay tiiram di nekk si biti mu dem ba gis baax commencé am ay bakkaar bëgg automatiquement def rupture tàmm na ko ba pare kon li ma doon wax démb rek loolu dès le bas âge lañu koy defar bu ko defee nag bu demee ba tollu am bàkkaar rek fekk na mu pare formation moom pare na léegi day daal di dem ci examen bi ma doon wax dama ne woon aussi suñuy waajur chance bi ñu amoon ñun amuñu ko gis nga Malick tey léeg-léeg yàlla dinañu nattoo ci suñu génération waajur am ci ñu doy waar ñi nga xam ne xamuñu lu ñu war a wax ak lu ñu war a wax léeg-léeg nga toog ak ñoom ñu rëcc la sax benn lan sa waajur daan na def ndàngam bi mu nekkee xale xam nga dina la choqué ndax doom but bu muy xoolee waajuram butu référence la butu idole la moo tax day jàpp ne waajuram set na ci bépp manquement moo tax bu déggee yenn yi rek daf koy touché moo tax ma naan tey par exemple bu ñu ñëwoon ci nit nan kaan sa waajur bu jigéen de kee du romb ngeen baal ma ci kàddu yi de faram la woon daf lay choqué dina am lu muy jur ci yow wala am ndaw du romba ñu naan daan ndaw see du romba de ngeen baal ma ci kàddu yi sa geelu papa la woon defe naa dina am lu mu def si yow te pourtant nag yow gisoo ko psychologiquement la rek dañ la ko nettali gisoo ko léegi imagine toi nag ñun ñi nga xam ni duñu yem suñuy doom duñu yem si imaginer ko waaye dañu koy gis ni jëkkëral ndax xale tey loolu la ñu xewal diw sama far la damay bëggante ak moom lu ma neex laay photo ak moom def sama snap publier internet ñëpp gis ka ëllëg nag sa doom war a jàkkaarloog vidéo bi naan ñu naan kat kii day sa yaay moom la doon génnal ngeen gis na nekkul leen woon ci sëy ngeen gis seeni yaram di laalante xaw ma ndax ñu ngi may dégg ñun suñuy waajur du garaaw parce que amul preuve à l'appui waaye ñun suñu génération amuñu chance boobu ñun lépp lu ñuy defi ci ëllëg rek vidéo lañ lay génn la image tegal la muy li ma doon wax si njëlbéen ga muy ñi nga xam ne sama classe bi sàggante dal na leen bu ñu jël seeni cër seeni awra vidéo seen bopp ba léegi ñëpp jot si yow imagine toi ëllëg sa doom bu yemee ci vidéo yooyu nooy yaree sa doom te dafa am la nga xam ne képp kuy waajur da nga ko war a éviter képp kuy waajur war ngaa éviter ëllëg sa doom toog ak yow nan lan papa wala mu nan lan yaay teg nga ma gàcce
mënatuma génn ci mbedd mi di xool kenn te loolu liggéey yu ma ko yow yaa ma ko teg moo tax démb ma fi mu doon mujjee ma wax ne yéen ñii égoïsme la ku égoïste mooy koo xam ne boppam rek lay xalaat li tax ma ne ku égoïste la mooy boo yaakaaree ne yow sa dund yow kese la concerné rek yaa ngi juum wax naa démb ne da nga am ay waajur da nga am ay mbokka waaye nag jàppal ne incha allahu rabbi aussi mën nga am ay doom te say doom yooyu dafa am link buy dox seen diggante kon vous êtes liés kenn mënul dem bàyyi moroomam ni ngay toogee naan sama doom day rusloo na ma noonu la doom itamit toogee naan sama waajur rusloo na ma te ku nekk war na ko moytu ku nekk war na ko moytu bokk na nag si ni ñuy protéger xale bi ñaari fànn la dama koy introduire rek waaye benn yoon incha allahu rabbi laa ci ñëw muy ni ñuy def ba xale bi ñu sécuriser ko ñaari fànn la benn bi muy li sëriñ bi def temam ren muy autodiscipline muy yar sa bopp te mun a jooju leen toll wax naa ko démb nee naa am nañu la nga xam ne suñuy waajur amuñu ko woon démb muy internet ak outil yooyu kon am nañu possibilité yar suñu bopp waaye beneen bi nag lu collectif la ay responsabilité collective la dafa bari ñu ko bokk te ñenn ñi waajur si la bokk pour préserver xale yooyu nee naa démb waruñu jël lu mel ni smartphone jox ko ko ndax xale dafa am fu muy toll fu nga xam ne day copier sa gëm nag koo xam ne gëmul yàlla bàyyi leen xel bu baax li may wax koo xam ne gëmul yàlla koo xam ne njaaloo garaawul ci moom koo xam ne sol lu gàtt garaawul ci moom koo xam ne drogue garaawul ci moom kooku moo mën a préserver xaleem di ko sàmm di ko muccal ba tax sax buy créer film da ngay gis mu def si déconseillé au moins de 9 ans wala 10 ans wala 12 ans wala 14 ans wala 16 ans wala 18 ans te kooku pourtant gëmul yàlla de kooku yoonam nekkul si col gu bon kooku njaaloo du dara ci moom kooku wax ju bon du dara ci moom te teewul mu ngi préserver xaleem di bañ mu teel a yàqu ba tax film mu naan kan film bii war a goo kaa seetaan film bii war a goo kaa seetaan ndax film bu ci nekk dafay am lu muy jàngal xale bi ndax li ñuy bañ mooy déjà mu incité ko si muy wax ay wax yu vulgaire dañuy bañ mu incité ko si drogue dañuy bañ mu incité ko si sexualité wax kon ñun ñi nga xam ne suñu diine dafa bañ ku jigéen di sol lu gàtt ñun ñi nga xam ne suñu diine dafa bañ wax ju ñaaw ñun ñi nga xam ne suñu diine dafa tere xeetu sàngara ak lépp la sa toppa ñun ñi nga xam ne suñu diine dafa tere njaaloo kon nan lañu war a doxalee ak suñuy ndaw par rapport ak contenu yi ñuy seetaan Sénégal ngay gis jeune bu ndaw day sant ñu bàyyi ko muy seetaan ay film yi nga xam ne déconseillé moins de 18 ans lañ ciy bind mu am na ñaaree nga xam ne mën na kaa indil xale bi ma tànn ko fi ya nga xam ne tey daanaka société bi moo ñu sonal benn bi muy fornication di adultère maanaam njaaloo di sëy koo xamante ni bu mag sëy nekkul seen diggante processus la ñu analyser ko ensemble imaginez leen jeune bi toog école toogu ko jigéen ki nga xam ne lu gàttalay sol 8 heures ba 17 heures ñooy toog ñoom ñaar ñu dem ba ci diggaanee scolaire bi ñu ne dañuy organiser ay fosco yi lan lay doon ay xeetu fola dina am sabar dina am harmattan bu fekkee harmattan mu ngi am ba tey ah waaw xaw ma ndax mu ngi am ba tey dina am harmattan dina am concert dina am soirée lan mooy harmattan yëpp soirée yi mooy ay góor ak ay jigéen ñoo fay nekk di jaxasoo ñu sol yu gàtta ànd fa nag di fecc topp leen ma bu baax mu ngi nekk xale di yendoondoo ak ña nga xam ne du n'importe quoi la ñu sol du dem ba ci diggaane bi ñu créé leen ay guddi yi nga xam ne pour fo la góor ñeeg jigéen ñi ànd di fo di fecc ay fecc yi nga xam ne jéggi naa dayoo
ñu jógee ci loolu dellu ci kër yi ci kanamu télé yi ak kanamu téléphone yi lan la ñuy seetaan ay série lan mooy am ci série yëpp daanaka mbëggeel lañ ciy waxtaan li gën a jékki dayoo mooy Sénégal dem nañu ba ñun si suñuy série ku góor ak ku jigéen koo xam ne sëyuñu dañuy fanaan ñoom ñaar nga jógee si étape boobu mu toogate jàkkaarloog télé bi di seetaan ay clip vidéo lan lay seetaan ay clip yi nga xam ne mbëggeel lañ ciy waxtaan ñay def clip yi di figurante yi di sol du n'importe quoi kon kooku au fur et à mesure muy dem ñu ngi koy inciter si sexualité mu jóge fa di seetaan film tubaab yi ngeen baal ma waaye film tubaab yi moom ci gën a dayoo moom fu moom fala baar ba yem mu jóge ci loolu kon déjà psychologiquement installé nañ sexualité ci biir bopp bi te yéen xam ngeen ni nit dafa curieux lu mu gis rek foog mu dem dañu ko kumpa kon kooku déjà incité nañ ko sexualité ba emplacé wu na ci boppam léegi lan moo si topp société bi dem ba léegi ñun ñëppay dund mbëggeel xale bu la ci gën a ndaw am na gel wala am na far léeg-léeg nga gis ku siy jaay jonge nan la dama ko bëgg moo tax mënuma ko bañal daal topp leen ma dem installé nañ sexualité si boppam ba pare léegi nag am na occasion fu mu pratiquer acte sexuel yooyu muy am na gel wala am na far léegi peut-être dig ne ma ngor mu ngi fi parce que dañuy bañ ëllëg ñu njaaloo jur doom hors mariage nit ñi siwtaane leen ñu ñëw utal leen solution bi mooy lan ñu tegal leen pilule du lendemain tegal leen fi préservatif kooku ban buntu moo deseeti si moom pour mu tàbbi si njaaloo lépp di jiiku na installé na ci moom sexualité am na fu mu ko pratiquer am na ay moyens yu mu utiliser ya nga xam ne bu ko defee kenn du xam ne njaaloo la kooku lan moo ko desee kon xale yooyu encore une fois dañu leen war a protéger waaye bi ma gën a ñor mooy nañu leen protéger contre li ñu naan ak ngóor jigéen xale bi dafay am fu muy toll fa nga xam ne day copier bokk na ci li tax ñu leen di seen film yi à certain âge parce que bu tolloo fenn fi dafay identifier wu par rapport ak personnage yi da ngay gis nga xam ne personnage film yi lay roy sëgëm magum jëmm moo dem ba conscient terewul dañu koy emporter ci film yooyu jeune nag kon kooku bopp bi pareegul pour distinguer le bien du mal kon day copier rek te tey yéen ñëpp xam ngeen film yi mujjee génn yëpp sur le marché international par la force daanaka day am publicité góor jigéen maanaam si acteur daf si am na nga xam ne góor jigéen la ay Game of Thrones ak yooyu ñëpp da ngeen ko ciy gis te série la ba nga xam ne daanaka c'est répandu ñëpp a ko seetaan pratiquement ñooñu moyen la ba nga xam ne dañ koy utiliser pour fexe ba homosexualité fi ko islam tegoon ci yow ñu dindi ko maanaam dootul doon dara ci yow dañ koy jox benn personnage ba nga xam ne yow boo gàttee xel da nga koy yërëm ba da ngay dem ba nag waa kii pourtant les choix woon na mën nañ ko bàyyi mu dund ko parce que yow sa xel déggagul fenn fi sa tawxiid yeggul fenn fi sa diine yeggagul fenn fi kon doo bari looy bañ ndax boo dugurul lépp lu yàlla bañ da nga koy bañ amul lu la mën a expliquer ba nga nangu ka mais nag base boobu amul ci xale yi moo tax xale bi mu nekkee xale nga seetaan ko muy dem ci yooyu day dem ba loolu dootul nekkati dara ci moom njaaloo du nekk dara ci moom homosexualité du nekk dara ci moom moo tax jeunes yooyu tey ci sànkute la ñu ne